أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab bu la neexee nga ne grammaire arabe ñu fas yéene dellu si tey nag si suñu ñaareelu leçon si buntu bi di ajzaa'ul jumla bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé mooy leçon bu njëkk si buntu bi di ajzaa'ul jumla ñu ngi woon mooy lu ñu jàngoon mooy ismu insaan ak ismu nabaat ak ismu haywaan nee nañ ismu yi ñeent lañ am na tur boo xamante ne bu ñuy wax ismu insaan mooy turu nit lu mel ni Ibrahim Ismail Alfallah bépp tur boo xamante ne daal turu nit la moom la ñuy wax ismu insaan beneen bi mooy bu ñuy wax ismu haywaan mooy bépp tur boo xamante ne turu bàyyi ma la lu mel ni alxisaana mooy fas wala alqitta mooy muus loolu lañuy woowee ismu haywaan kon bépp tur boo xamante ne daal turu bàyyi ma la lu mel ni xar wala gëlem wala mbaam moom lañuy tuddee ismu haywaan beneen bi mooy ismu nabaat bépp tur boo xamante ne tamit loo xamante ne gàncax la mooy luy sax lu mel ni ñebbe wala dugub wala leneen lépp loo xamante naal day sax ci gàncax la day sax loolu la ñuy woowee ismu nabaat lu mel ni alqamha mooy dugub bu dijj bi wala fuulan mooy ñebbe wala sa'iran mooy dugub bu sew bi kon bépp gàncax daal lépp loo xamante ne day sax moom la ñuy woowee ismu nabaat ñeenteel bi bu ñu war a jàng tey nag moo nekk côté bi ñeenteel bi moom la ñuy wax ismu jamaat moom la ñu fas yéene jàng tey moom la ñuy woowe ismu jamaat bépp tur boo xamante ne nekkul turu nit mooy ismu insaan nekkul turu haywaan mooy turu mala moom la ñuy wax ismu haywaan te tamit nekkul ismu nabaat moom la ñuy wax turu gàncax kon bépp tur boo xamante nekkul ñett yi moom la ñuy woowee ismu jamaat ngeen bàyyi ci xel léegi nag ñu ñëw ci misaal yi mu ne sami'tu an nasihata sami'tu mooy dégg naa an nasiha ku may laabe biir dégg naa an nasihata ku may conseiller yu baax ku may laabe biir ku may digal lu baax loolu la ñuy woowe an nasihata mooy digal nit ki lu baax loolu la ñuy wax an nasihata léew tax mu ne sami'tu mooy dégg naa déglu naa an nasihata mooy ku may laabe biir ku may conseiller yu baax déglu naa conseil yi loolu la ñuy wax an nasihata boo xoolee kalima an nasihata boo ci bàyyee xel ismu la mooy tur la am na alif ak laam maarifa la te tamit boo xoolee tur bi ismu bi mooy tur bi nekkul ismu insaan mooy turu nit boo xoolee nekkul turu nit boo xoolee tamit nekkul ismu hisaan ismu haywaan mooy nekkul turu haywaan mooy bàyyi ma nekkul turu bàyyi ma boo xoolee tamit nekkul ismu nabaat mooy turu gàncax nekkul turu gàncax kon nasihata moom ismu nabaat lañ koy woowee mooy ismu nabaat kon lépp loo xamante ne bépp tur boo xamante ne nekkul turu nit wala nekkul turu gàncax wala nekkul turu mala tur boobu la ñuy woowee ismu jamaat kon an nasihata mooy conseil yu baax yi mooy an nasihata loolu mooy ismu jamaat waaw boo ko iraab nag sami'tu fi'l ak fa'il la waaw sami'tu fi'l ak fa'il la samia mooy fi'lul maadi bi mabni ala al-fathi waaye nag muqaddaratun ala axirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض
karahatu tawali 4 mutaharrikatin fi ma huwa ka kalimatu wahidatin boo pare ndeysaan nga ne watta damirun mutaharrikun fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi boo mokkalee ni irab bi nag boo ko këroo nii nga mokkalee ko ni kon boo ne sami'tu wala darabtu zahabtu ra'aytu ñoom ñoo bokk même irab boo ko mokkalee ni bu la neexee boo ne sami'tu nga ne sami'tu fii ak fa'il la sami'a mooy fiilul maadi bi tuu bi moo nekk fa'il damir bi moom mooy nekk fa'il mabni ala al dammi fi mahalli rafi léegi nag an nasihata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun jëf ji si moom la dal kon an nasihata moom la ñuy woowee maf'ulun bihi mansubun wa alamati nasbihi fathatun zahiratun fi akhirihi beneen misaal bi tamit mu ne la yasta'u nuuru fil hujrati yasta'u nuuru fil hujrati mooy yasta'u mooy mu ngi tàkk an nuuru lumière bi fil hujrati si biir salle bi si salon bi yasta'u mooy mu ngi tàkk an nuuru lumière bi mu ngi tàkk fil hujrati si biir salle bi fii tamit boo bàyyee xel tamit boo xoolee ñaari tur lañ fi am mooy an nuuru mooy lumière boo xoolee lumière ismu la boo xoolee tur la parce que am na alif ak laam mu'arraf la maarifa la de boo xoolee tamit beneen tur bi mooy fil hujrati mooy al hujrata mooy salon bi mooy salle bi moom tamit tur la mooy turu néeg bi moom la ñuy wax al hujra kon boo xoolee jumla bi am nañ fi ñaari tur waaye ñaari tur yëpp nag boo ko seetloo bépp ñoom ñaar ñëpp bépp nekku si turu nit wala turu bàyyima wala turu gàncax mooy ismu insaan ismu haywaan ismu nabaat bépp benn nekku si ñett yi kon bu nekkul ñett yooyu kon lan lay nekk kon moom la ñuy woowe ismu jamaat kon an nuuru moom la ñuy wax ismu jamaat fil hujrati tamit ismu jamaat lañ koy tuddee léegi nag boo ko irab yasta'u mooy mu ngi tàkk yasta'u day nekk fi'lul mudaari marfu'un yasta'u fi'lul mudaari marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi léegi an nuuru moom mooy nekk fa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi fil hujrati fii xarfu jarrin fii xarfu jarrin lay nekk léegi hujrati mu nekk jaari majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi akhirihi ñeenteelu misaal bi mu ne la tajri safinatu ala al ma'i tajri mooy mu ngi daw as safinatu gaal gi mu ngi daw ala al ma'i si kaw ndox mi gis nga tajri safinatu ala al ma'i gaal gaa ngi dox si kaw ndox mi wala nga ne gaal gaa ngi daw si kaw ndox mi kon boo xoolee tamit fii am nañ fi ñaari tur mooy tur bu njëkk bi mooy as-safinatu mooy gaal as-safinatu mooy gaal bi ñaareelu tur bi mooy alal maa'i mooy al maa'i mooy ndox mi moom tamit tur la kon boo xoolee as-safinatu mooy gaal gi boo si bàyyee xel nekkul turu nit mooy ismu insaan boo bàyyee tamit xel nekkul ismu haywaan mooy turu bàyyima boo xoolee tamit nekkul ismu nabaat mooy turu gàncax kon ñeenteelu tur bi lay nekk mooy ismu jamaat kon as-safinatu moom la ñuy woowee ismu jamaat ngeen bàyyi si xel moom ismu jamaat la bokk beneen bi mooy al-maa'i mooy ndox tamit boo ko xoolee tur la waaye boo xoolee tur bi nekkul turu nit kon du ismu insaan boo xoolee tur bi tamit nekkul turu bàyyima kon du ismu haywaan boo xoolee al-maa ndox mi tamit nekkul turu mooy gàncax kon nekkul ismu nabaat kon ñeenteelu tur bi la mooy turu ismu jamaat moom la ñuy wax ismu jamaat waaw léegi nag boo ko irab bi tamit benn la tajri fi'lul mudaari la tajri fi'lul mudaari as-safinatu moom mooy nekk fa'il marfu'un alal maa'i ala mooy nekk xarfu jarrin alal maa'i mooy nekk jaare majrurun ngeen bàyyi ci xel ñeenteelu misaal bi tamit noonu la mu ne la hal tuhibbu safara mu ne la dalaa laaj mu ne la hal tuhibbu safara yow mi may waxal mu ne la hal tuhibbu ndax bëgg nga as-safara mooy tukki hal tuhibbu safara ndax bëgg nga tukki boo xoolee tamit fii am nañ fii benn ismu mooy benn tur
mooy as-safara mooy tukki as-safara tukki tur la boo xoolee al muarraf la maarifa la am na alif ak laam kon ismu la te boo xoolee tur bi nekkul turu nit nekkul turu xaywaan mooy turu bàyyima nekkul tamit turu gàncax mooy ismu nabaat kon ismu jamaat lañ koy tuddee mooy as-safara kon boo bàyyee xel kon bépp tur boo xamante ne nekkul turu nit nekkul turu bàyyima nekkul turu gàncax loolu la ñuy woowee ismu jamaat lu mel ni an nasihata an nuuru fi lhujrati as-safinatu al-ma'i as-safara kon yi la ñuy tuddee ismu jamaat ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon téere kii mooy bunt bi lu mu ñu bëggoon a jàngal mooy lu ñuy tuddee ismu ajzaul jumla mooy xaaj mooy pàcc jumla bu ngeen xoolee bu ngeen bàyyi xel bunt bu njëkk ba luñ fa jàngoon mooy lu ñuy tuddee jumlatul mufida jàngal nañu lan mooy jumlatul mufida mooy wax ju am yenu maanaa wax joo xamante ne boo ko waxee ku ko dégg dina xam ne lii jumlatul mufida la mooy wax ji am na maanaa te jàng nañ tamit ne jumlatul mufida mun naa nekk ñaari kalima mooy ñaari baat mun naa nekk ñetti baat mun naa nekk ñeenti baat léegi nag si jumlatul mufida mu jàngal ñu tey mooy bunt bi dafa ñëw di ñu jàngal si jumlatul mufida tamit dina am lu ñuy woowe ismu insaan mooy turu nit dina am tamit lu ñuy woowe ismu haywaan mooy turu bàyyima ak ismu nabaat lu ñuy tuddee turu gàncax ak ismu jamaat nag mooy lépp loo xamante nekkul turu nit wala nekkul turu gàncax wala nekkul turu bàyyima loolu la ñuy woowe ismu jamaat moom lañ jàng tey lu mel ni an nasihata wala an nuur wala al hujrata wala as-safinatu wala al maa wala as-safara ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon lii al hal tuhibbu safara boo ko iraab hal istifham la hal istifham da ngaa laaj moo tax nga ne hal harfu istifham lañ koy tuddee léegi tuhibbu moom mooy nekk fi'lul mudaari marfuun waaye nag yow laay waxal kon yow yaa nekk fa'il bi kon wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yow mi may waxal anta yow yaay fa'il bi léegi as-safara moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon tey lii lañu indiloon na ngeen partager bu baax a baax vidéo yi te ngeen aimé ko tamit te ngeen commentaire ngeen wax seen xalaat ngeen poser seen question si commentaire yi kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu